képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen di balu ak ñëpp te balu ak ñëpp di ñaan yàlla boole ñu jégal. te ji ñu ñëwoon ci diggante bu gàtt boo xam ne kenn ci mbokk yi moo ko sàkk woon ci noonu ngir ñu war a def xam naa lu toll ci fukki minute ak juróom ci xam ne kenn ci njabootug Serigne Touba bi kenn ci njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine gi muy Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikh Ahmadou Bamba. xam ne boo xam ne lu ñu tënk lay doon ndax ci ay waajuram ci gënem àdduna fan lay gane àdduna am njàngam bim ci jógee tënk tuuti ci ay jaar-jaaram ak ci wàccub liggéeyam ak fan la wàccub liggéey xam naa diggante boobu rek lay doon kon. ni ma ko waxee moom kenn la ci njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Mouhamadou Lamine tuddee ko waajuram Cheikh Ahmadou Bamba. ñu ngi gane àdduna bisub àjjuma bu ma juumut anawam sachin 1346 xëy na di tombeek fukki fan ak juróom ci weeru Muharram ci atum 1927 ci tubaab bi. Cheikh Mouhamadou Lamine waaye juróom tuddee ko ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba. mu ngi gane àdduna it Mbacke Kajoor muy juróom jigéen itam soxna Xadi Njaay lañ koy wax bokk ci waa kër Sëriñ Alseen Njaay. Cheikh Mouhamadou Lamine tudde ko waajuram ni ma ko waxee ku baax ki muy Sëriñ Tuubaa waaye mu tànnal ko ci turu sëñ bi tur wu ñuy wax Al Abdul Qadim am tur woo xam ni sëñ bi ci boppam moo ko maanaam bokk na ci ay tur yi nga xam ne jëmmi sëñ bi ci boppam moo ko fàggul boppam nga xam ni bokkut ak tur yi ko nit ñi daan woowee waaye tur la woo xam ni moom ci boppam moo ko wooyee boppam moom sëñ Tuubaa ci boppam. waaye nga koy gis ci mbind yi sax lu bari mu di ko baamu lu mel ne nazaani min al waral baaxil qadim allamahum bi annani Abdul Qadim donte Abdul nazaani min al waral baaxil qadim ju njëkk ji xëy na ñaari xadim yëpp mën nañoo bañ a bokk taxawee di firi aw turam waaye allamahum bi annani Abdul Qadim moom da ngay gis ni daa ñëwaat ci turam kon ak fi muy wax akramanil baaxil qadim bi annani Abdul Qadim wa jaadali bi ma yadum bi ablihi muxtasima yu bari la yoo xam ne day mel ne tur woowu xam naa ay mbir ngi ci yooyu kon bu ko Cheikh Mouhamadou Lamine tànnalee Serigne Abdoul Khadim doomam tuddee ko mel na ni am na doxañ bu mu wane foofu. mu jàngee alxuraan ci kenn ci cheikh yi Cheikh Mouhamadou Lamine yi am ci donge yi laa ko mën a wax muy wax sëñ Mat Jaara Géey bu xawlu mooy waajuru sëñ Abdou Géey ñu bari xam nañ ko ci Touba Guy Mbind ak xawlu. sëñ Mat Jaara Géey moomu moo jàngal sëñ Abdoul Khadim alxuraan moo ko jàngal waaye mi nga àggalee nag ci sëñ Abibu Mbàkke mu mag mi nga xam ne
ñu bari ci yoon wi moo leen jàngal alxuraan moo leen jàngal xam-xam ci moom nag la àggalee ci la dale xam-xam itam ci moom itam la àggalee xam-xamam ndax mas na maa wax ci làmmiñu boppam moom Serigne Abdul Xadim li mu téere yu bari yoo xam ne da ko bindoon yoo xam ne ci Serigne Abdul bi la ko jàngewoon fii may defee wax ji nii daa fekk yoruma kayit bi fa mu nekk sori waaye ne kon damay lim téere yëpp waaye sax du ko jar bi mu jàngee alquran ak xam-xam ba noppi itam daal di def li mu xam ci doom sax da yëpp di ko def muy daal di dem fàggu ci àll boo xam ne dana fa mën a nekk nag li mu am ci xam-xam mu mën koo sottiwaat ci doomu aadama yi li mu am ci ak ragal yàlla man koo tarbiya mu def ko ci nit ñi ci la demee ci wetu magam nekkoon doon ko jàppale ci ak wet ci ndigalam magam moo juróom muy Sëriñ Abdul Aziz Baara ci dëkk bi ñuy wax Mbaam Jigaan ñu bari xam nañ ko itam bi mu fa nekkee nag ba atum 1963 ci lay nag dooga amee ndigal jóge foofu dem sañ ci dëkku boppam boo xam ni fekk na fa nag ay mbokkam ci wàllu ko ndey waaye taxutoon mu bari loolu ndax ñaari kër la woon booba moo leen fa fekk ñetteel leen gor fa lu yaatu yaatu ba mujj foofa xawoon a yaatu lool ci sababu ñëw bu mu fa ñëw muy kër Birane nga xam ni ñu ngi ko asanc ci atum 1963 ba mu ko sanc sax ci la ab taawam bu góor bii fi nekk yàlla na ko yàlla dolli wér mu yàgg fi lool muy Serigne Modou Bara gadee fa àdduna moo fa njëkkee gane àdduna ci atum 1963 moom fekk na nag amoon na beneen taaw boo xam ni moom Mbaam Jigaan googu la gane woon àdduna waaye sëñ Maodo Moustapha la ko tuddee woon ku ñuy wax soxna Jëmb Diop moo doonoon waaye juróomu jigéen moom mag la woon lool bi mu sancee kër Birane nekk fa soxna donga yi itam tàmbali di bay ak jàngale ak tarbiya ni ko kilifa yëpp di defee ba ci atum 1968 kon da nga xam ne juróomi at la fa am rek daal di dem tukki aji ji Makka def faratee aji ji Makka ji bi mu demee sax ci la keneen naat ci njabootam gi ganeewat àdduna ci diggante boobu ku ñuy wax sëñ Mouhamadul Mourtada Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy ki ñu tuddee yonent bi waaye sëñ Mourtalaam Cheikh Ahmadou Bamba moom lañ koy woowee moom ñu bari xam nañ ko ci diggante boobu nag mu nekk foofu li mu dong yu bare jaar nañ foofu ci loxoom mu defar leen ba ci kii di wax ak yéen tàmbali bi it xawoon naa am ay jafe-jafe yu bare ci ni mu baaxoo am ci nit yàlla yi te mooy njaboot yu dellu ku nekk xam ne ni taarixu sëñ bi Cheikh Ahmadou Bamba ak njëlbeenam noonu la tàmbalee woon mooy njaboot guy dellu ba lu bare dellu ci moom Serigne Abdul Xadim yi lu mat juróom benn yoo xam ne ca foofa dellu nañu fa ba mu fa nekkee gën a nañu àdduna delluwaat nekk ci foofu ci armée li Daaru Njaay yi nga xam ne tu soree lim boobu ak limub sëñ bi ci ñu nekkoon Xuru Mbàkke ñu nekk Xuru Mbàkke day doon tam sax ba ci àgg ñoo xam ne dañuy xaw a jege lool am na ci weer woo xam ne maanaam lu matul ñaar fukki fan ñetti doomam yoo xam ni lu matul ñaar fukki fan ñoom ñëpp dañoo wàccu liggéey dañoo dellu di tax sax may netti li loolu daf ci am lu ma ci xawoon a yëm lool loo xam ne da ko cee defoon ndax ku ñuy wax sëñ Axma ñu ko tuddoon sëñ Ahmadou moom sëñ Ahmadou Maxtaar ak ku ñuy wax sëñ Aliou ñu ko tuddoon sëñ Aliou sëñ Modou Moustapha moom itam kenn ki moom itam Kaolack la nekkoon waaye ñaar ñi ñoom kër Birane lañu nekkoon dëkk bu ñuy wax Kokki ci sëñ
Moustapha Diop ñu jàngale alquran foofu ñoom ñaar ñëpp ci fukki fan ci benn maanaam rawantewuñ lu mat fukki fan waaye keneen ki nga xam ni moo nekkoon Kaolack moom ak sëñ Aliou Mbacké moom ci benn bis bi lu ñu fàttoondoo boobu nag dafa fekk màggalu ku Mbacké Kajoor jub si ñu koy wàcc waaye li nga tax may nettali xisa boobu keroog bi ñu ko xibaaree wax ko ne ko kat ñaar ci njaboot gi yàlla dafa def ci ñoom li gën waaye biñ ko waxee am ci mag ñi kenn koo xam ne ku ñuy wax sëñ Daaru Diop moom fa la ko fekkoon xam naa mel ne lu koy xaw a metti lu ndax yu fi metti gu metti ma dégg sëñ bi wax ko laaye joo xam ne keroog laa jàpp laaye boobu te booba gone laa man mi waaye ba tey fàttewuma leeral bi mu ci doon def mu njëkk wax mag moomu ne ko Seydina Isa mu yonent Yàlla Isa ne ko ci ulul azmi la bokk moo ñu gën te amul soxna amul doom amul kër amul dara lu nga mën a xoolee ane kon nag bu fekkee ni ñun am na dara muy bàyyi ko ci noonu bay dellu lu ñu war a sant yàlla la daal di koy jàngal ne ko wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal di jàngalaay jooju ne ko yàlla bu fekkee ni faaw rek dana la nattu ci ay am tiit wala mu natt ñu ci sunu mbay wala mu natt ñu ci sunu alal wala mu natt ñu ci sunuy bakkan kon yooyu yëpp bu fekkee ni mënoon na koo teg boole dalale ko ci sunu kaw te defu ko lu di ci jël benn di ko def dañ ko war a sant waaye waruñ ci amu naqar boobu yàgg na li may doon gone damaa daal di jàpp wax jooju daf maa duggoon ma jàpp ko ba nga xam ni dooni kii man kon mel na ni itam ku bàyyi woon xel dogal yàlla yi la ngir gàttal ay xew-xew yu bari am na foofa waaye nag ginnaaw taxut a jóg waxtaan wi lii joo tax a jóg waxtaan rek mooy xam ne sëñ bi bi mu jógee foofu Mbacké Kajoor it amoon na fa kër goo xam ne ñu ko waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine yëpp amee daan fa nekk lu bari ci weer wi nekk ci Touba kër gi ci Touba lu bari di nekk kër gi ci kër bi daan lu bari ñetti kër yooyu la daan jabante ñetti kër yooyu ba bi ñu tollee ci atum 2003 ci la màggalam gu mujj gi ñu màggalu Touba 2003 nga xam ne ñu ngi màggal ci altine bi ñu demee ba gaaw muy ñaar fukki fan yi ak ñett ci weeru safar di tombeek 26 avril 2003 ci la nag ab liggéeyam mat ci la wuy ji boroomam ci fii ci Touba Guy Mbind bisub gaaw muy sabti nga xam ni kon dund na ci at lu tollook ndax boo xaymaa 1927 ba 2003 kon dina mat juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn di ñaan yàlla mu yokk ay leeram. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacké Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacké Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.